Rafah TV abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen baalu xaq di leen baal xaq tey ñaan yàlla mu jéggal nu bàkkaar yi njëkk yi ak bàkkaar yi mujj yi bàkkaar yi ñu def ba pare amaa ñu defagul sax ñu ngi koy ñaan moom mooy jéggalaa kon mag ba yàlla nañu ko jéggal ci mbaaxam di dellu di leen déwénati ci bis bu màgg bi nga xamante ne moom lañ jógee barki démb moom muy bisub tabaski bi nga xamante ne amal nañ ko di baal xaq ñëpp di baalu xaq ñëpp di ñaanal yàlla nañu yàlla may fekkeek déwén te fekkeek rafet yéen mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni yéenay bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV tey dañu ñëw fii ci Touba garage Daaru ci boo jógee kër Serigne Cheikh Sidi Mokhtar gi nekk ci yoon garage Daaru bi rek ñëw foofu ci benn liggéey bu am solo boo xamante ne kenn ku ci nekk rek xam nañ ne yéen ñuy diglu am ngeen yéene fekkee bis bu mel nii ndax bis la boo xamante ne ci li mu jëm kenn ku ci nekk sañ naa bëgg naa liggéeyal jëm ca loola ndax xam ngeen ne alxuraanul karim ku ko wax rek jullit ñëpp seen xol day sedd waaye jullit ñëpp seen xol day bëgg song ci liggéey boobu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo koy liggéey mu nekk ay ndaw yoo xamante ne ndaw yu am reconnaissance ndaw yoo xamante ne fàttewuñ li nga xamante ne moom la leen nit defal ba tax na ñu jóg bi ñu jógee ci ay gox yi feccanti ko ñëw ci yenn jëm joo xamante ne daf leen a dajale di leen jàngal alxuraanul karim ba seenum njàng mat ñu génn dem ci yeneeni bërëb di liggéey ñu dajaloowaat nag ngir fas yéene liggéeyal alxuraan tuddee seen bopp xuddaamul xuraan te ñu ñëw fii ci daaray Serigne Cheikh Mbacke Gaye ngir fas yéene def li nga xamante ne moom mooy jébbale seen daayira bu mag bi nga xamante ne moom lañ sos tam nekk lépp di ci liggéeyal sëñ Tuubaa waaye liggéeyal alxuraanu karim kon damay jox sang bi nga xamante ne moom laa jàkkaar lool sëñ Fall mu yëkkati ay kaddu bu yëkkati ay kaddu ba rek ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu yéen waa Rafah TV wala boog ñun waa Rafah TV ndax Rafah TV moom ci daara ji la bokk ci seen teewaay ci at mu jot ni ngeen koy defee di ñëw ci jotaay yi nga xam ne moom la ñuy amal at mu jot di teew di dajaloo di ut ay addiye yu ñuy dajale di ko jëmalewaat ci daara ji ngir mu gën a ñoŋ ba ñu gën fee mën a jàngal alxuraan bis bi it bokk ci bis yi nga xam ne tey ji moom lañ tànnaat pour daje ko ñu teewe ko waaye di sant yàlla ci fekk gi ñu ko fekkeewaat mu tombeek événement bi di Aïdul Adha bi di ñaan suñu borom may ñu fekkee ay déwén yu bari bépp jaamu yàlla boo xam ne nangu nañ ko yàlla defal nañu ko rek maanaam mu bañ a neen daal mu doon loo xam ne yàlla dañu koy fulal adaafan mu daafa. mu mel ne bu ñu naaw ba ñu présenté woo ba pare laaj bu njëkk bi moom mooy lan moo sos lii di liggéey bu am solo bi. waaw li sos liggéey bi mooy daara. dafa am ay ressortissant laa ko mën a tuddee yoo xam ne saa su nekk daara daf koy produire daara dafa am ay production ci gàttal léegi nag nitu daara day xam daara day xamit doxiinu daara xam ne sooxe gi nekk ci daara xam jafe-jafe yi daara am tax ku ca jógee ku nekk kenn du leen gën a xam daara tax ñu booloo ba nekk benn nga nag comme que yàlla dogal na ñun ay production daara lañ te gis nañ ne daara ja njariñ dong nga fa nekk te gis nañ ne njàppale ga jëm feneen fudut ci biir ñun ñu ko seq mën naa am du doon lu yomb ñu daal di jug taxawal ak kuréel boo xam ne bi ñu ñëwee sëriñ bi da koo bâtir tuddee ko xuddaamul xuraan ba ay at a ngi nii boobu ba tey ñi dajaloo di wut ay addiya yoo xam ne dañ koy dajal di ko jëmewaat ci daara ji di ci def ay liggéey yoo xam ne am na solo trop waaw. am na solo trop mooy liggéey bi nga xamante ne amal ngeen ko ci daara ji boobaak léegi nan ngeen def ba dajale mbooloo mu toll nii ndax xëy na yéen a ngi ci gox yi feccanti ko. waaw dajale bi mën naa ne la base bi gën a dëgër ci dajale bi nga xam ne moom la ñu am moom mooy suñu kilifa gu mag gi di suñu sëriñ di sëriñ Cheikh Mbacke Gaye di ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla doole dëgëral doole ko kattanal taxawaayam bu dëgër bii nga xam ne moom la am depuis mu commencé jàng ba tey depuis mu commencé jàngale ba tey ndax taxawaayam ak dëgër maanaam bi mu sosee daara ji ba tey mën naa ne la daanaka lu jiitu 92 wala 92 ba tey mi ngi ci daara ji di jàngale te mosu koo manqué maanaam dëgëraayu taxawaayam moom moo waral dëgëraayu kuréel gi waaw moom moo waral ñu nit ci moom lañuy roy ba mën a samp lu bari ba mën a taxawal booloo nekk benn génnee ci ak keppaaram. mbooloo mi ndaxam ñi la toll wala am na ñeneen ñoo xamante ne ñoo composé lii di daayira bi. waaw mbooloo mi bari nañ ndax daayira bi
daara ji ay génération la mën naa ne la am na 3 ba 4 génération yoo xam ne benn bokkul ak moromam te sax xaj na ñu ngi ci 5e génération bi nii daayira bi daara ji ëpp na ñii daayira bi ëpp na nii mu toll ndax ñu baree bari dañ fee néewut am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew ci réew yi fesante ko ni nga xamee ne ñu bari ñu ngi ci Sénégal léegi nag dañuy def ba événement bu jot ñi nga xam ne ñooy teew ci Touba fii ñu fexe ba organiser dajale dara kenn ku nekk nag fa nga nekk moom am nga fa kuréel bu fa ne boo xam ne moom moo lay taxaw ñu dajale fa la ñuy dajal di def suñuy waxtaan di soññee bu ñu dajalee li ñuy dajale bis bi bu ñëwee ñu yóbbante ko ñu ñëpp ñu dajale ko ndax du koy indi seen cee liggéeyal alxuraan. seen liggéeyal alxuraan seen liggéey boobu sax dañu ci daal dugg léegi muy réalisation yi nga xamante ni gën ngeen ko def yan préparation la daayira bi nekk ngir taxawal ko. waaw préparation yi bari na naal yi bari na bëgg-bëgg yi ñu ci amit bari na te it daayira bi daara ji ay jàmbaar dong ñoom ñoo fi nekk ndax boo xoolee depuis ñu sos ko ba tey ay ndaw a ngi ci ay mag a ngi ci génération bu ne mi ngi ci waaye kenn ku nekk rek yaa ngi am taxawaay boo cay taxaw yaa ngi am ay yéene ki bëgg-bëgg yoo xam ne yaa ngi koy am ngir lépp loo xam ne nas nañ ko rek pour samp ko ñu mën koo yeggali ba lu ci mel ne mbaar mi nga xam ne moom lañ am ca gannaaw boo ci duggee incha allah di nga gis liggéey bi rafet na lool muy fukk yeeg téeméeri yeeg junni yi nga xam ne moom la ñuy dajale ba sottal ko bokk na ci loolu. daayira bi mën nañoo xam ban année ngeen ko sos ak boobaak léegi ñi ngeen jot a jébbale wala actuellement ren mooy yoon bu njëkk bi. déedéet actuellement ren du yoon bu njëkk bi ndax daayira bi yàgg nay jébbale ndax booba mën naa ne la daara ji sax nekkagu fi booba daara ji ñëwagul ndax fañ ko commencé du woon daara ji donc jébbale nañ ay yoon yoo xam ne yaakaar naa mënumaa takk lépp ñaata la ci ay njébbal waaye daal yoonu tey wi ndax mën nañ koo xam ngir leeral ñi nga xamante ne ñoom ñooy diglu ak ñi seetaan ñu mën a xam ba xam seen passif ndoll ak tamit ñaan gi ñu ci soxla. waaw passif gi nag moom da ngay xool mbaar mi rek passif gi moom da nga daal di xool mbaar mi rek ndax boo xoolee fii ne ñi ngi ci biir di dajale yi nga xam ne moom mooy jógee ci gox yi ak yi nga xam ne moom mooy jógee ci réew yi ñu koy dajale te pareeguñ pour xam ñaata la waaw waaye daal xam naa ñi ngi am yéene daal lu ñu am ren rek maanaam bu déwénee ñu am lu ko ëpp lu ñu réaliser ren it boo ëllëgee ñu am leneen lu ko ëpp te it maanaam di wax rek ne di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara ji ñoo ne ci daayira bi ndax boo xoolee yëf yi bi mu commencé ba tey kenn ku nekk yaa ngi jàpp ci sa anam ku sori it yaa ngi yónnee sa xalaat sa poos it di ñëw ñu dem ba nga xam ne bis bi ñëw na ba nekk bis bu xaw a metti moom mooy événement yi fi jàll nga xam ne coronavirus ñëw na fi bi mu ñëwee ndaje ñu daan amal ak récolte bi nga xam ne moom lañ daan am mu mel ne lu xawoon na sooxeel liggéey bi la waaye lañ ma ci gën a yéem gën ma caa neex maanaam nekk soppiwul dara ci ña nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci liggéey bi soppiwul dara ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am yéene jàppale alxuraan soppiwul dara ci loo xam ne waaw moom lañu samp daal ak di ko naal ak di ko bëgg. ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci kàddu yi ma jox la kàddu yi nga micro bi nga tàggatoo. waaw kon jërë ngeen jëf xanaa rek di wax ne daayira bi mi ngi nii daara ji mi ngi nii ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci keppaaruk Serigne Cheikh muy daara yi Serigne Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi nañu dollee jàppoo nañu dollee soññante te dollee waxtaan te xam ne liggéey bi dinañu jëmee fu sore sori ci kanam ndax boo xoolee lu ci bare ñu doon naal doon ko bëgg te amagul woon léegi taxaw na muy benn ci mbaar mi ak yoo xam ne yu ñuy jàppalee daara ji la yoo xam ne ci wàllu ravitaillement la ak yu ci aju yooyu yëpp gis nañ ne nekkatul léegi ci wax waaye nag léegi dem na ba doon loo xam ne dañ koo taxawal kon nag nañu def ba taxawal ko mën nañoo defaat ba taxaw ndax loolu mën naa ne la maanaam misaalum suñu borom la ci ne lu ngeen booloo rek bu ngeen nekkee kenn lu ngeen bëgg a taxawal mën ngeen ko taxawal ba tax na noonu la mooy liggéey bi te nañu ko jàppalee Serigne Cheikh nañu ko jàppale alxuraan waaye nañu ko jàppalee suñu bopp waaw ndax lépp lu nit def rek boppam la ko defal jërëjëf. Rafah TV abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer